mbokk jullit ñi lii di qiyaamul layl mooy taxaw julli guddi mooy jaamu yàlla bi gën a mag wala boog julli bu gën a mag ci julli yi ala qawli taifatin min ahli al-ilm ginnaaw farata yi mooy ginnaaw farata yi julli bu gën a mag ci julli yi mbooloo ci borom xam-xam yi nee nañu mooy nga julli guddi nit ñi nelaw xoolal yonent bi ba mu njëkkee jógee Makka ñëw xam nga dafa jógee Quba di ñëw bil Madina ba muy ñëw nag Banu Najjar mooy ñooñu ay kiiwam lañu mbokku yaayam lañu axwaanam lañu mooy mbokku Abdul Muttalib lañu ñooñu ñoo ànd ak moom waa Madina ba ñu yégee ni mu ngi ñëw Abdullah ibn Salam mooy nettali Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu jamono jooju yahud la woon kaana xabran min axbaari al-yahud bokkoon ci borom xam-xamu yahudi mu ne in jafala an-nas ilayhi nit ñëpp génn daw fii at-turuqaat di daw ci mbedd yi di ko gàttal moom yonent bi jigéen ñi nga mënul gis ñu ngi fi surufaat ci lu ñu mën a tuddee tey ji suñuy balcon di seentu kan mooy yonent bi mu ngi ñëw xale yi di daw ñu koy teetu moom salawatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu yegsee ñëw Abdullah ibn Salam ñëw moom borom xam-xam la ci yahudi te nag yàlla waxoon na an ar-rasul an-nabiy al-ummi alladi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrati wal injil ñoom xam nañu ni yonent buy mujj bi yonent la goo xamante ni du bind waaye yonent loo xamante du jàng mu nekk nag yonent boo xamante ni biir Madina lay mooy loolu mooy muhaajaram foofu lay hijra moom yonent bi mu ñëw nag di xool ndax mandarga yi mu xamoon si seen téere boobee di tawraat dina feeñ ci waaj mu ne falamma jitu falamma raaytu ba ma ko gisee fa araftu anna wajha laysa bi wajhi kadhubin ma xam ni kalamu bii du kalamu kuy wax lu dul dëgg ndax te nag kon lu Ibnu Jawzi waxoon Ibnu Jawzi ba muy wax ci alxadis almawdu xadis yoo xam dañ ko sosal yonante mu ne inna lil xaqi nuuran yurafu bihi wa inna lil baatili zulma yurafu biha mu ne lii di dëgg dafa am leer goo xamante ni da nga koy ràññetle waaye lii di neen dafa am lëndam goo xamante ni da nga koy ràññe Abdullah ibn Salam mu ne ba mu ñëwee ma gis kalam gi ma xam ni kii doon naatkat mu ne lu ma njëkk a dégg mu wax mu ne lan mu ne ayyuhan naas mu ngi wax nit ñi moom yonante bi alayhi salaatu salaam tànk wax njëkk biir Madina afshu salaama mu ne na ngeen wesaare lii di nuyoo mu ne afshu salaama bokk na ci li mu wax mu ne wa sallu bil layl wan naasu niyaam na ngeen di julli guddi fekk nit ñi di nelaw sallu bil layl wan naasu niyaam qiyaamu layli dafa am solo loolu tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon wax aqrabu ma yakunu abdu min rabbi fi jawfi al-layl wa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka as-sa'a faltakun yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne jaam bi fu muy gën a jege borom bi mooy ci xaaju guddi fi jawfi al-layl fii ci xaaju guddi mu ne nag boo mënee waxtu boobee nga bokk ci ñi tudd yàlla na nga ko def mooy même bu nekkee benn rakka kon Muawiya ibn Abi Sufyaan mu doon def même bu nekkee benn rakka la nga jug daal di jullil borom bi ñaan say soxla tuub say bakkaar anta min ashaabil layl yow bokk nga ci waa ñu taxaw guddi julli waaye waxtu bu bare léeg-léeg 5 heures de temps lay nekk léeg-léeg 6 heures de temps lay nekk loolee yëpp yaa ngi nelaw borom bi di la woo mooy alxani soxlawu la yow ak ñu nekk ak ci kaw suuf yëpp soxlawu leen ganiyun ankum waaye mooy ñëw di leen woo ba fajar di xaar nga nelaw yaa axal islam te bu la kenn ci buru aduna yi taxawoon di la woo bu gën a sax gàttandiku loolee nga daw jëm ci moom te kookee ngay daw jëm ci moom laa yamliku shay'an laa yamliku naf'an wala darran fa huwa abdun min mislak kookee ngay daw di jëm ci moom amul dara mënulu la dara du ab njëriñ donc yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi fi jawfi al-layl
فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فلتكن من جامبي لمي غنا جيغي برومبي جامانو جومي غنا جيغي برومبي موي تي خاج غودي بو مني بوك تي ني تودو يالا تي جامانو جوجو نان كو ديف يالا موي واخ تي غود ني جولي غودي من تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون يالا سبحانه وتعالى تتجافى جنوبهم موي سن والدي سن كوتي داي سوري سن لاني تتجافى جنوبهم عن المضاجع كي بلاسي ني تدو دنجاي سوري لول موي ني داني جوك دم جولي يدعون ربهم دي جامو سن بروم خوفا وطمعا تجامو غوغي تي ñaari بين الخوف والرجاء خافوا فأدلجوا فأدركوا وبلغوا المنازل وين دانيو راغال يالا موتاخ ñu téla juk موتاخ ñu yegg ci manazil yalla ورجوا ربهم لما عرفوا أنه هو المحسن هو الرحمن هو الرحيم هو الرؤوف جل جلاله وعز كماله ñu yakkar sen borom yakkar bu mat ndax xam nañu mom moy ki yermane borom yermane moy ki lewet moy ki ñewante jaamu فكانوا بين هاتين المنزلتين من ñaari منزله yoy بين الخوف والرجاء يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فني دي am dañ ci génné di joxe ngir yalla subhanahu wa ta'ala yalla mu ne fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun moy ni kenn xamul luñ leen dencal neubal ci lan ci luy saral seen xol borom xam-xam yi ñu ne fii li tamu ne ma ukhfiya luñ leen neubal ndax ba ñuy julli guddi dañoo neubatu kenn gisu leen wal jazaa min jinsi al amal te nit ki li nga jëf lañ lay fay dañoo neubatu guddi xoolal Sila ibn Ashyam Sila boobee bokk ci kàngam taabiin yi soxnaam suñu yaay Aïcha moo ko doon jàngal bokk ci taalibe yu gën a mag Sila boobee def mulaazama sahaaba yi ku mel ni Hudayfa ibn al-Yaman bokk ci jaamukat yàlla yu mag Sila dafa ànd ak ay nit ñuy tukki bu ñuy wax jaamu yàlla ñii ñoo tax mbokk jullit ñi ñun dañoo soxla jamono ji ñu nekk ñu demaat gis nga yonent bi day wax ni al ibada fi l harji kal hijra ilayya jaamu yàlla ci jamono ji nga xamante ni ay désordre trouble ñoo am dafay mel ni nga gàddaay jëm ci man jamono ji mooy jamono gàddaay jamono ji mooy jamono jaamu yàlla dëgg-dëgg jaamu yàlla balaa ngay bokk ci ñi nga xamante ni in zalaku mooy ni dañoo tarxis dem ci leneen te àdduna bi nag dafa fees ay faqatal wa man aqbala ala allah aqbala allahu alayhi képp ku jublu ci yàlla wallahi wa tallahi yàlla dafay jublu ci yow yàlla dafay jublu ci yow Sila ibn Ashyam dafa génn ànd ak ay nit ñu dem ba guddi ñu wàcc nazalu bi manzil ñu wàcc ci benn barab ba ñu wàccee moom mu ñëw mel ni kuy nelaw moom Sila mel ni kuy nelaw day xaar nit ñi nelaw mu daal di jóg ba ñu jógee moom Sila mu gaawantu jóg dem ba ci benn ron garab benn taatu garab jàpp taxaw di julli benn waay ne xaaral ma xool ci li muy def muy julli di julli jékki-jékki rek benn gaynde ne tëll fële ñëw gaynde bi day ut lu mu reere Sila daal di ne gaynde bi di wax ak gaynde bi ne ko boo bëggee reer na kut feneen bi fii ba mu defee loolu waa ji ma ñette mu ne fa walla al asad wala hu dhi'run mu ne lii di gaynde bi daal di wëlbati mu ngi yuuxu mu ne yuuxu boo xamante ni montagne mënu ci wat mu jaamu yàlla mu ne summa jalasa Sila daal di jóg toog mu ne fa sami'tuhu yahmidu llahu yusni alayhi mahamid lam ara mislaha mu ne ginnaaw gi mu toog moom Sila allahu akbar mu ne mu toog di bàkk yàlla subhanahu wa taala di ko bàkk yoo xam musuma gis yu mel noonu allahu akbar mu ne mu jóg ginnaaw gi mu dem moom Sila daal di nelaw mel ni jugul guddi tatajaafaa junuubuhum ani l-madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun falaa ta'lamu nafsun
ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون